dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. bismillah. yassara li muyassirul masiri maxtaarahu liya bila masiri yassara li muyassirul masiri maxtaarahu liya bila masiri wala lahin li siwaaya mudbirat bima ala dahri yadumu dabarat maxa tawajjuhu makariha liya baaqin xabaar bi dikrihi wa huwa liya عن رديد وعن رادي بلا مكارم ولا أمرادي رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان حر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي ثمر وسبق بي توفيق هاد قاله الإلهام قد أبدى لي ما لهم بهام بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن قلوا وقيبوا لا يتوجه لنحو محب عني محت مكاره متعبوا سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد القديم قد ثبت شكر لي ميسر المسير ما احتار لي بلا مسير شكر لي ميسر المسير ما احتار لي بلا مسير. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañu jàppale bu baax ci liggéey.